asalaamaaleykum sama gars yi bëgg waan naa leen ziar leen bu baax wax di leen jaajëfal di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek bi dee gan nga si seen bi nga abonné comme noonu nga bës cloche de notification yi pour ngay bañ di manqué sunu yeneen vidéo dañuy ñëwaate aussi beneen nouvelle astuce rek si WhatsApp si nouvelle fonctionnalité yi WhatsApp dernière mise à jour am bu mujj bi léegi gis nañ si yeneen fonctionnalité si dernière mise à jour WhatsApp bi dañuy ñëw wala dernière mise à jour boo ko bëggee naka ngay def comme ça dernière mise à jour bi daanaka gisuñu ko si woon boo xoolee dernière mise à jour bi gisuñu ko si woon boo xoolee boo appee vocal bi pour muy daw dana la indil fii benn 1 bu indil la fii benn plus loolu gisuñu ko si woon te loolu si dernière mise à jour WhatsApp yi si leen nga gis si temps yi mu nekk dernière mise à jour. dernière mise à jour bi nag lenn lay jariñ pour bu dee dañ la envoyé benn message vocal bu gudd pour nga bu la neexee nga def ko mu gaaw bu la neexee nga def ko mu di par exemple nga def ni boo defee 1,5 day gën a gaaw nga def 2 1 par exemple nga déglu nii nga def bàyyi ko si 1 bi nii boo ko bàyyee si 1 bi nii comme normal lay dikk nii boo xoolee yaa ngi gis ni voilà boo xoolee première bi nii lay mel bu la neexee nga cliquer def 2 bi dee 5e bi day gën a gaaw voilà bu la neexee tamit nga defaat ka 2 bi gis nga day gën a dig boo xoolee bu nekkee si 1 bi mooy voix normale bi gis nga voix normale bi nii la mel mais bu fekkee da nga kaa def 1,5 mooy bu gaaw bi lii nag parce que pour vocal ko di parfois da ngay gis si groupe yeeg wala si ñenn nit ñi dañ lay envoyé benn message benn vocal bu gudd ay 30 minutes wala ay 50 wala ay une heure pour nga déglu ko da doon def problème te temps bi amul pour nga def ko nii rek boo ko defee nii automatiquement dina xaw a gaaw te di nga mën a capricer yenn mots yi xamante ne si moo la si amal message pour nga téye ko. lii nag boo ko bëggee dañuy dem wala naka ngay mise à jour si WhatsApp pour nga mën a am loolu léegi day boo bëggee mise à jour sa WhatsApp nga am dernière mise à jour WhatsApp bii nii da ngay ñëw Play Store nii da ngay dugg sa Play Store ni boo duggee sa Play Store da ngay cliquer fii sa kaw nii si kaw profil bi nii boo cliquer si kaw profil bi nii parce que nga cliquer si kaw profil bi nii dina la defar fii mise à jour et application léegi dañ si cliquer boo cliquer mise à jour et application nga bàyyi ba mu chargé wu ba ñëw mu recherche la application yi nga xamante ne si ne day laaj mise à jour sa téléphone yëpp daf la koy indil par exemple boo xoolee application yi laaj mise à jour yëpp daf la koy indil nii application yëpp day laaj message sur suñu téléphone boo xoolee WhatsApp bi ñu doon dégloo léegi message bi moo nekk ci suuf WhatsApp bi la dañ doon dégloo message boobu message jour dañ ko pare mais suñ beneen WhatsApp bi message jour agun ko moo nekk nii léegi yow da nga siy cliquer nga am message jour ko foo ñu cliquer si nii boo xoolee automatiquement da ngay gis na mi ngi démarrer pour message jour ñu mën a am dernière mise à jour WhatsApp bi pour ñu mën a am loolu léegi boo xoolee nii ngay dugg nii si à propos bi di nga mën a xam application bi buy dernière mise à jour bi kan la boo xoolee numéro version bii nii moo koy am 2.21.10.6 bi ñu am version boobu noo koy mën a am boo xoolee dernière mise à jour bi moo nekk 24 mai 2021 xam nga ne mise à jour bi yóbbul moo nekk nii mooy dernière mise à jour WhatsApp bi le 24 mai 2021 bi mooy dernière mise à jour bi mooy dernière mise à jour bi message bi ñu doon déglu sànq pour nga man see déglu si yenn message si xamante ne seen yenn vocal yi yenn groupe bi dañ si envoyé yenn vocal yu gudd wala tamit en PV nii sax dañ lay envoyé benn message bu xamante ne si day gudd lool mais pour nga déglu ko déglu ba xamante ne si mën naa gaaw tamit te amal la njëriñ. voilà j'espère que na astuce bi leer na te loolu la doon indil seen biir canal Omzo TV officiel
di wax ne yow mi dinu seetaan bu fekkente ne da ngay doog a tombi suñ vidéo nga abonné te bés cloche de notification yi pour ngay bañ di manqué suñ yeneeni vidéo di la wax dig daje à la prochaine vidéo incha allah.